donc lu waral teewaay bi dañu woowoon responsable PRC Thiaby yi fii ci suñu permanence nationale pour wax ak waa Sénégal yépp wax ji mooy suñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar keroog ba ñëpp jógee di préparer élection législative yi ñun waa PRC bu ñu neexoon def suñu liste bu ñu neexoon dem ànd ak yeneen coalition te danañ ci doon am ay position yu baax waaye defuñu ko dañu ne ñun ay njabootu président Macky Sall lañu ñun dañuy jàppale le président Macky Sall ak njabootam looloo waral lépp la nga xam ne parti politique waroon na ko def pour dugg ci coalition def nañ ko lépp la nga xam ne parti politique waroon na ko wax pour dugg ci coalition wax nañ ko te tey ña yor Benno ñëpp xam nañ suñu position xam nañ suñu dëggute xam nañ suñu bëgg-bëgg ci li ñuy def bañ ca jógee dajale nañ suñuy parrainage ay junni parrainage yóbbu ko te junni parrainage yooyu yëpp président de la république teg na ci bëtam ña jiite Benno ñëpp gis nañ ko mu nekk lu am solo loo xam ne lu mu bon may na benn député kon du ñu def lu dul ne waa gàcce ngaalaama waa PRC ci fépp fu ñu mën a nekk nag ba ñu paree ci loolu campagne électorale ñëw na ba campagne électorale ñëwee wax nañu joxe nañu ay orientation ne responsable yi ak militants yëpp nañu dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar ci liggéeyu campagne bi am na zone yoo xam ne nit ñi ubbil nañ ñu def nañ ànd ak ñoom am na zone yoo xam ne nit ñi ubbiluñ ñu waaye nag teewul ñu découragé la ñu mënoon pour wax nañ ko la ñu mënoon ci jëf nañ ko donc campagne électorale yi noonu lañ ko jàppee lu ci mel ni Amérique waa PRC yëngal nañu wane seen bëgg-bëgg ak ànd ak Benno ak sensibiliser ñu ànd ak ñoom la nekk Italie c'est la même chose France c'est la même chose Côte d'Ivoire Congo Gabon ñëpp gis nañ suñu responsable PRC yi taxawaay ba nga xam ne lañ fa def ba tey boo ñëwee Sénégal Parcelles Assainies Guédiawaye Pikine ñëpp gis nañ waa PRC seen waxu démb mu nekkoon seen waxu tey amul dara lu ci changé ñoom ñëpp bañ ne pare nañ jàppale Benno fa la ñu nekk fa lañ nekk te ku ci nekk mu ngi doon jëf pour nit ñi xam ne ñii waa Benno lañu ba boo génnee Ndakaaru dem ba Thiès dem Kolda dem Fuuta dem Casamance fépp fu nitu PRC nekkoon wane na taxawaayam ak bëgg-bëggam ak pastéefam ci jàppale Benno Bokk Yaakaar ngir Benno Bokk Yaakaar am majorité fële ca Assemblée nationale ba ñu jógee ci campagne yi tey wala suba mooy dernier jour campagne ñu ne nag ñun waa PRC la ñu mën a def mooy pour jeexal campagne bi point de presse te point de presse mooy woo responsable yi wax ak nit sénégalais yi ne leen ñun waa PRC képp ku ñu gis suñu jëmm yii ku ko gis na nga voteel Benno Bokk Yaakaar ndaxte ñun loolu la ñu wax mooy suñu position ak képp ku nga xam ne xam nga waa PRC ak képp kuy responsable képp kuy leader politique bu PRC ñu mun a xoolee waa PRC ci lii nga xam ne mooy point de presse pour wax waa Sénégal yépp voteel leen Benno Bokk Yaakaar le 31 juillet bii nga xam ne mooy jouru vote bi di wax ne aussi bu ñu jógee ci loolu am nañ fi ay projet yoo xam ne Sénégal kese moo tax ñu xawoon absent Sénégal kese moo tax ñu doon daw ci projet yi coupe du monde Qatar 2022 ca la bokk am nañu quota boo xam ne war nañ fi mun a yóbbu 10 000 jeunes ñu dem Qatar liggéey daani doole ñëwaat bu coupe du monde bi jeexee kuy toog ku bëgg a ñëw gannaaw loolu am nañ fi ay projet yoo xam ne ci projet mbay la ay projet yoo xam ne ci projet tabax ay kër la loolu ay junni ndaw war nañ ci mën a gis seen bopp liggéey ci
gannaaw loolu am nañ fi ay projet yoo xam ne ay quota la yu ñu gagné ci ay tool yoo xam ne ay mbay la fële ca Espagne ak ay diplôme yoo xam ne ay quota la yu ñu gagné Angleterre ak Amérique pour nit ñi am ay diplôme ci dëkk yooyu te loolu suñu fit ak suñu njàmbaarte ak suñu bëgg Sénégal moo waral ñu ci doon daw jeunes yu bari dinañ ci mun a bénéficier di wax ne tamit li may wax ni président de la République dinañ ci jàppale bu baax a baax a baax ndax xam na suñu fulla xam na suñu fayda xam na suñu bëgg réew mi li may wax ni président dinañ ci jàppale parce que xam na suñu fulla xam na suñu fayda xam na suñu bëgg réew mi kon nag ñun waa PRC danañ taxaw ñun ñëpp góorgóorlu wax ak waa Sénégal yëpp pour ñu voteel Benno Bokk Yaakaar le 31 juillet 2022 bu ko defee njëriñ yi nga xam ne mooy njëriñu projet yi ñuy wax muy njëriñu liggéeyu jeunes yi yàlla mun ko sotti loolu mooy suñu bëgg-bëgg looloo tax ñu ne tey loolu moom la ñuy woowee suñu responsable yépp fii si suñu permanence pour ñoom it ñu mun a wax ak relais ñu nekk ay relais mun a wax ak base bi pour base bi yépp taxaw xeex parce que la ma leer te wóor mooy PRC rek may na Benno Bokk Yaakaar benn député lu mu néew kon nag loolu la ñuy dëggal fii di wax ne comme niñ ko waxee woon depuis le début ba tey fi ñu toll nii ba ñoo taxawoon pour jàppale Benno ne leen ñun xaaruñ ci yéen leen bu ñu neexoon ne ñun benn député la ñu bëgg ku ñu mënta jox benn député du ñu ànd ak yow bu ñu neexoon joxe yeneen condition mais defuñu ko dañu ne ñun ay waa njabootu bu président Macky Sall lañu kon nag lu ñu def lu dul jàppale le président Macky Sall ba fii ak 2024 ndax loolu lañu bind ci suñu lettre bi nga xam ne la ñu déposé woon président déposé ko ci suñu dugg ci Benno Bokk Yaakaar kon il faut adduna bi yëpp xam ne ñun ay alliés Benno lañ ba 2024 nag waaw ba 2024 président bu bëggee sax ay mandat président de la république bu bëggee beneen mandat dañ ko koy jox ndax moo ñu gënal ñii nga xam ne bu ñu ñëwee dañu gën a retarder réew mi kon di wax waa Sénégal yëpp suñu am di jàmm yi suñu xarit yi suñu képp ku ñu sopp ñu ngi lay ñaan nga voteel Benno Bokk Yaakaar ndax boo leen votelee Benno Bokk Yaakaar bu ñu gañee suñu njëriñ la seen njëriñ la njëriñu Sénégal la loolu rek la ñu bëggoon a wax di am mbégte ci dajaloowaat bi di wax ne tey jour ordinaire la moo tax waa région yi defe naa kenn ñëwul ña nekk ci région yi tamit duñ def lu dul gërëm leen sant leen ndax gis nañ seen taxawaay di ko njëkkee ca Thiès gis nañ taxawaayu waa Thiès gis nañ taxawaayu waa Casamance gis nañ taxawaayu waa région de Matam waa Touba waa Tambacounda waaw région yëpp gis nañ seen taxawaay te ñoom ñëpp wane nañ fa ñu tolloon dem fa lañ toll tey ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen wax ne ñoom ñëpp nañu góorgóorlu njëriñ dina am te njëriñ li ñoom ñëpp dinañ ko gis waaw ceeb nag boo koy togg di nga jël temps ba togg ba ñor nga lekk ñan sonnoon ci PRC yëpp ceeb bi bu ñoree ñoom ñëpp dinañ lekk bu soobee yàlla loolu mooy message bi nga xam ne moom laay mujjee di gërëm ñëpp di sant ñëpp